tel Ahmed Cissé ak Pawlish Mbaye Ahmed Cissé dafa ni Pawlish bul ma joxoñ en direct ci plateau Pawlish ne ko naa la joxoñ mu tekki ay gàllaajam teg ne kii su ma joxoñ ñi gàllaaj yi ñoo koy def dara moo ñu jàpp ne da ci génn mu continué waat defaat sorti ne Pawlish Mbaye nañ ko xool fii ak ñetti fan une semaine bu ko dara dawal mu tekki ay gàllaajam léegi man li may laaj mooy yàlla moom ba muy bind doomi aadama daf ko bind nii rek ba ku jekko rek bind gàllaaj boo xam ne bu la nit joxeñee yàqu wala nit wax la dara rek nga ni ko nangam man ban façon kii la ñu nekk léegi ban façon àdduna la ñu nekk ba nit ki daal di menacer nit ki ni mu ko neexee ci gàllaaj ak yu mel noonu alors que yàlla fi mu dugal doomi aadama kenn xamul fan la étape yi muy jaarale nit pour indi ko ci kaw suuf bu ñu leen ko nettalee da ngeen di waaru ci yàlla ñun ba may toog classe ñu ma koy jàngal man di jaarale yàlla di ko jaarale ci jigéen ak góor muy ñëw mu topp état bi di ko topp da nga naan kan mooy yàlla yow nit nga taxaw nga ni diw boo ma joxeñee sama gàllaaj gi mën na la yàq on est dans quel monde ban analyse ngay def foofu Ngoné? waaw analyse bi may def foofu mooy dafa am ci sëriñ si ñenn ñi nga xam ne toujours dañuy jël ay affaire de seeni xam-xam dañuy jël di ko utiliser ci ñenn ñi sax dama naa amuñu sax xam-xam ndax lu may wax ci saa su ne yàlla du yónni ku ñaaw ndax ku ñaaw neexut a bëgg sax bay gëm yàlla nag du jël ku bon ba pare di la jox xam-xam yàlla du jël ku bon ba di la jox xam-xam nga mën ko utiliser pour di ci lor doomu aadama yàlla lu mu tracé rek am na lu tax moo tax ma ne la moom bi mu fiy wax ne da Pawlish Mbaye boo ma joxoñee tey jii li ma joxoñ bi nga ma joxoñ noonu du baax ci yow waaye joxoñ waaye dóor a gën a bon joxoñ ana ñu ko dóoroon fu ñu mujjee nee na moo tax mu fagaru nii di waaw man ne ñu ko dóoroon fu ñu mujjee wala moom bañ koy dóor xanaa takkuloon gàllaaj yooyu na gàllaaj buy bañ joxoñ xanaa buñ ko dóoree nu muy def gis nga mooy keroog li ma wax rek gis nga dafa jot procureur de la république jël matukaayam ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax soi-disant sëriñ ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk naan dañuy faj gis nga li ma wax keroog rek boo demee ci cadre médecine moderne ñoom ñëpp ay médecin lañu waaye ku ci nekk am nga li ngay faj te ñoom ñëpp ñii ay dentiste lañ bëñ buy metti la ñuy faj te ba tey ñi ngi nekk ay médecin lañ de ci lañ yem de ñii ay dermato lañu wàllum der la ñuy faj de ba tey génn guñ ci médecin de ophtalmologue ci bët yi ñii ay ophtalmo lañ ci bët yi la te ñoom ñëpp dañ naan ñoom ñëpp ay médecin lañu mais lan moo gën a bon marabu traditionnel yi nekk ci réew mi toog ne ay sëriñ lañ ku jóg macha allah undi sa morso bu xonk teg sa poupée ak say kalma ñàngaar ñëw ne sëriñ nga dangaa yor ay jinne di xuuxal nit ñeeg di def ay yëf yooyu la ñu war a bàyyi moo tax ma ne procureur de la république da cee war a jël li nga xam ne moom mooy matukaayam mais sëriñ nga yow bu dee dangay def soigne tout neel damay def soigne tout mais yow sëriñ bii dafa jot ne sëriñ bii ne man ndoxum siti laay faj ku ndoxum siti dal ñu ne xaaru ñu dem seet sëriñ diw sëriñ Njaay ndoxum siti lay faj buñ nee tànk bu damm ku koy mocc et cetera mais gis nga yenn sëriñ si ñu fi toog di menacé waay man menacé ñu ma fi 24 heures lañ ma jox ultimatum te ba tey maa ngi nii yow loolu laa doon bëgg a laaj man la yow menacé nañ la fi menace man menace yooyu dama cee jot man yaa ngi toog nii ci sëriñ ci wàllum jinne àdduna wërngal ngëpp ku nekk di ma woo naan ma demal baal ku nekk di ma woo di jooy samay mbokk ku ne di ma woo ma géej leen ci salaatul faatiha ma ne leen bu ma bëñ dee metti rek ma xam ne ci askanu jayeen bi ma bokk yàlla naa ci gën a yées waaye ku ñu menacé nga tiit doo nit ku ñu menacé nga tiit dafa fekk doo nit am na yenn yoo xam ne gis nga Sénégal dafa am ñoo xam ne xam nga jinne dafa rëy yàlla dafa bind nit bind jinne bind malaaka waaye lu mu bind doomu aadama mu ko ci gën a. waaw loolu laa doon jinne du dara yow. yaa yilif jinne nit moo gën jinne. nit moo yilif jinne. nit mooy jinne nit moo gën jinne. jinne xam nga lan mooy affaire am mooy ruube ak yàq kase mooy affaire am. ñenn ci ñoom. seytaane. koo gis na ñu ànd ak yow ba fekk na jinne roqi ma roqi ñu ci bëri nag seytaane yi ñuy àndal roqi mi roqi dong la ñuy def. lan mooy jinne. jinne da nga koy jox mu jox la. da nga koy jox mu jox la. lan mooy jinne. am na ñu ci bëri tey jot nañu menacé ku mel na man ku ci nekk naa ma maytul naa nga ma ne leen bu ma bëñ dee metti yàlla naa dee dara du ma dal parce que nit ki bu ñu tëkkoo nga tiit dafa fekk yàlla nekk fa. kase
maa ngi ni tey boobu ba tey dégg laa gën a belli. waay fii macha allah ma gën a baax. di gën a jimbal dara du fi dale. dara du fi dal kenn dara nit ñi dañu bàyyi bu ñu nee nii rek nga ne borom xam-xam laa di menacé waate borom xam-xam du menacé. déedéet. ñi am xam-xam wallaahi du ñu bon du ñu soxot du ñu iñaan du ñu def nit ki lu bon. bërigo bu fees du yëngu. mooy yéen yow bërigo bu fees day yëngu xottu potu meew yi doo nga fi def di def buri mais sëriñ ñu fees dell ci xam-xam. ñu fees dell ci baatin. wallaahi fu ñu toog du ñu wax mais moom dafa gën Pawlish moom gënul Pawlish naan du ma toog ak kii yow lan nga fi yow nekkoo fi lu dul yow en tant que kilifa nga ne sëriñ nga xooloo ñaan yu baax yi ngay defal doomu aadama yi xooloo ay yu baax yi nga xam ne ay sarax yu baax yi ngay génnee pour sa réew lan ngay jaay ay mbirum góor ak jigéen di wax ay wax yu vulgaire kooku bu tëkkoo Pawlish Mbaye mu tiit xanaa Pawlish Mbaye daf fekk mu ragal waaye nañu bàyyi yooyu ñuy def waaye procureur dafa war a jóg ci yenn soi-disant sëriñ yi tëj leen 20 ans de prison plus travaux en tout cas am na solo dafa am benn histoire boo xam ne benn boroom xam-xam bu yàlla may nga xam ne boroom dafa jaamu yàlla ba nga xam ne lu mu gis lu mu xool rek lu mu ne loolu la lu mu ne lii la muy dem ci benn dëkk am ku mu dajeel ne ko danga ko fi faral di wax yoonu armée li laay laaj kooku ne ko yoonu dëkk bi laay laaj mu won ko yoonu armée li sa waay ngàdd ko tépp mu daanu bu jugaatee mu laajaat ko même question mu joxaat ko même réponse sa waay ngàddaat ko tépp mu daanu benn waay jóge fële xool ko ne ko xam nga kii ku mu doon mu ne ko déedéet mu ne ko kii wàll yu bu mag la kii lu mu wax yàlla rek yàlla def ko mu ne kon de def naa ay dóor naa ko ñaari yoon ndax dama koy laaj yoonu dëkk mu joxoñ ma aram man ma lii mu lay joxoñ mooy dëgg ci moom loolu lay gisul leneen mais waa ji bi ñu ko laajee ba pare moom dafa ni saa bu ma waa ji dóoree ma daanu bala maa jug fi ma toog laay ñaan yàlla bu jéggal ko ma soog a jug te pourtant bu jugaatee waa ji dóoraat ko mu daanu léegi kooku xoolal ni mu mën a yàqee nit ki ci benn fraction de seconde mais xoolal yàq ko dafay ñaan yàlla mu jéggal ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg na ci benn xare ñu toj bëñam bu sell bi ba deret ji tuuru yàlla ne ko waxal loo bëgg ma def ko mu ne ko dañ maa xamul rek fexeel ñu xam ma buñ ma xamee rek dara du am bu ko neexoon mu ne yàlla nañ nekk dóom léegi ñu nekk dóom te pourtant am na yenent yi fi jaar yoo xam ne am na yenent bu ne woon yàlla laa tazar alal ardi alal kaafirina dayyaara bul fi bàyyi benn yéeféer na nga leen faxas ñoom ñëpp ñu dee mais yenent bi ci yërmandeem mu ne yàlla dañ maa xamul rek buñ ma xamee léegi mu baax Sëriñ Tuubaa ñaata yoon lañ ko def lu metti mu ñëw ne afawtu anil aadaai turran la wax baal naa ñëpp aw ma sette aw ma xujj wala seen ku mën a doon baal naa la léegi ñooñu xool fi ñu toll seen borom menacé wuñ kenn takkuñu gàllaaj guñ naan gàllaaj gi ma takk ku ma joxoñ dee wala ku ma joxoñ nàngam et une personne boo xam ne yaa ngi toog nga ni man nàngam la ku ma joxoñ di nga nàngam qu'est-ce que ça veut dire ça mais yàlla kañ lay bind ay doomi aadama bàyyi leen noonu yalman leen ñuy dem lu neex waaye def leen rek ñu daal di torox Jimbori looy wax ci cas boobu mais xam nga Aliou Cheikh Ahmed Cissé sëriñu awra la yooyu lay jaay dëgëral yaa ngi dégg d'accord waaw mais Pawlish Mbaye waaw dof lu lay def waaw moom de wax dof lay wax waaw keneen ki leen boole woon waaw ñuy ruube rek lay wut DJ Yves boole leen du dëgg parce que plateau boo xam ne da nga koo defar te mosoo faa woo ko xam ne nii nekk na ci réew mi di wax luy avancer réew mi waxa rek ñu jaxasoo rek lay woo ñu gën a jaxasoo wala du noonu loolu émission la non man damay wax rek de man sama yat man waxuma kii waxuma kee dama lay kii rek waaw yaa ngi dégg voilà c'est Ahmed Cissé li mu doon ñooñu bokk nañ ci ñi ko def est-ce que xam nga ko dama lay laaj ñaata yoon la ñëw ci émission boobu bëri na ñaata yoon la dem ci émission yi bëri na xoola Sénégal dañuy jël benn nit fexe ba def ko star mu dem ba lëgal leen ñu bëgg koo génneewuñ ko li muy wax Pawlish day showbiz xamoo loolu moom li mu bëggoon marqué empreinte def na ko lu mu bëggoon fës ba ñëpp di ko gis ni diwa ngi nii te def na ko te lan moo ko may ak fan la jóge wax leen fan la jóge ci plateau yi léegi Kaolack la jóge ñu gis
ñu am ñu fa joteel ñooñu def naka sudul noonu ñooñu xeex ak moom dóor ko lu dëgg. dóor bi biñ ko dóoree kenn d'accordul woon ci dóor yi. wala ñëpp dañ ko yërëm ci dóor yi. bi mu ñëwee télé yi di ko jël. télé yi dañ ko jël ni waruñu laa dóor. maanaam victimiser ko. waaw biñ ko indee pour yërëm ko. ndekete mi ngi am lu muy yoot. du noonu. d'accord muy yoot loolu. ñu jékki-jékki gis ko de mu jékk nekk ci alxuraan ñu jékki-jékki mu simmeeku seen kanam di fecc ne la nàmp ween ak tëbbe nga yanu sa micro saa bu nekk di dem yow bu fekkante ne dajji woo ci liggéeyu yonent bi dara tamit billaahi am na loo ci décollé. waxal Aliou xoola dafa am kanam bu ma la wan nga boo xoola xam nga lu tax foo ma gis ne ma Jimbori. xoola melokaan bi mais su ma doon koy soppeeku bu ma soppeekoo est-ce que bu ma ñëwee di nga ma woowee noonu Aliou est-ce que amoo droit bu ma soppeekoo nga xaar ba ma nekk Jimbori nga ñëw wax ak man. site yi ak yenn télé yi ci lañ bokk ba pare xoola télé yi yépp ban télé nga fi xam ku xam ni day xoola day fekk ku def lu baax ñu woo ko ci lu baax loolu di ko ci laaj. amatuñ jot boobu. waxal. amatuñ jot du ma wax Pawlish li muy def baaxul du ma wax kii Cheikh Ahmed Cissé lu muy wax baaxul du ma wax Yves li muy def baaxul xam nga lu tax. nit ñi nañ jàng ñooñu ñëpp boo leen dajalee ba tëgg leen lan la ñuy jëriñ réew mi. waaw boo roccee loolu ñuy def comme ni nga koy waxee. waaw boo roccee li ñuy def ñoom lan lañ. ñaata émission moo fi nekk émission bu baax parce que da ngaa dajale ñaari nit yoo xam ne leer nañ la ñii boo ñu dajee du ñu déggoo. Aliou yow la. waxal. yow la. yaa leen dajale. yaa Cheikh Ahmed Cissé ñaata yoon la ñëw si émission boobu di xuloog nit. xoola ñun xam nga lan lañ soxla mun nga def showbiz muy neexaale mais Aliou. vraiment na ci xam-xam génn. surtout. Cheikh Ahmed Cissé affaire naka la tuddati Kaliphone. si la jóge du. waaw. duma jigéen nan la ci góor di nekkee star. mooy Sénégal. violence su jigéen Aliou nan la ci nit di nekkee star. mooy Sénégal ku nekk gàddu caméraam di lagar yi ña ngay ran sax këram. site bu dem beneen site ñëw est-ce que site yi. ma ne est-ce que ñoom nàmp nañ soowu nit yenn site yi loolaa lay laaj. c'est-à-dire seeni dirigeants ñoo xaw a immature. non mais Aliou xanaa am loo tey même buñ dee def topp kaa. mais dañuy jàngale. su ma neexoon ma ñëw yi may wax ni ne ndàng tur yi muy dem. am nañ fi yu bari naan damay monter buzz. kii at bii passé 9 télé lañ tànn ñu tànn site topp kaa mu nekk 10e position. yaa ngi dégg 10e position. su ñun li ñuy def site internet yi ba mu daj topp kaa lañ ci tànn ñeneen ñi li ñuy def ñoom est-ce que ñoom waruñu woon xool waa topp kaa lan la ñuy def pour ñu repérer wu foofu mais xoola réew mi day jaxasoo de ñuy gën a jaxase réew mi. day Ahmed Cissé xoola bu dee man la. dama lay wax benn affaire de. man ak moom dañuy showbiz dañ koy ñàkkante de. ñàkkante yu metti mais sama xarit la. mais yaa ngi koy voilà léeg-léeg day wax dara ma dindi loolu keroog bi mu nee fi nit bu ñàkkee nangam di waxee xam-xam laa ko tontoo mu nangu te demuñu fenn daje nañu RDVG ma xaw ko faa rey boo ko woowoon woo ma du ñëw yaa ngi dégg du ñëw de xam nga lu tax du ñëw. gis nga boo woowee Cheikh Ahmed Cissé woo Pawlish Cheikh Ahmed Cissé day xaar Pawlish ñoom ñaar ñëpp a yam dañuy coow rek mais boo ko woowoon woo ma du ñëw. xam nga lu tax du ñëw. danaa ko woo. du ñëw vocal yaa ngi nii bi journaliste yi dañ mu koy woo ma mu ne non lépp ba mu des Jimbori parce que xam nga lu tax. xaaral ma wax la dara man damay ñëw wax la lan liy jëriñ réew mi ak li ko dul jëriñ. Aliou wax ji bëri na de mais xoola paaru ñëpp génn nañ am na ko xam ne paaram génnul ba tey xam nga mooy kan. mooy réew mi. barki rasulullahi paaru réew mi génnul. gis nga Cheikh Ahmed Cissé mi ngeen bàyyi mu mel ni jën ci ndox fu ne mu fay calli ay dama lay joxoñ dooma joxoñ rayu ko xam nga lan la Ahmed Cissé yéen fan léegi naandu leen ko xoola day showbiz dama ko xam de xoola xam nga lu tax du def ak man minute man damay ñëw rek lu xati problème am rek teg ko mu jeex. alxuraan jooju muy mbuboo léeg-léeg moom laay rocc parce que alxuraan waxi jàmbur la mun nga sol silib sax ñëw wax ko du say mbind du sa mbind maa
yaa ngi dégg kenn du ci nawe nit. jarul du ci jëf la ñuy alhamdulilah ci jëf la ñuy nawe nit. mais léegi dama ne léegi dama leen di laaj dajale bi ñu dajale Pawlish dajale fa Cheikh Ahmed Cissé ki leen dajale lan lay def xanaa xam loo bëri na fi borom émission yu xam ni bis bu ñu dofee ba wooma man keroog la émission ba di yem. yow guddi gi da nga faa war a dem yow. non bu ma demee guddi gi tas man dem naa gis-gis de dem naa. waaw guddi gee ma dese ak bisu ngóone yaa ngi dégg am na émission yoo xam ne dañuy ëppal ak di yàq. non bisu foog mu woo la. waa kaay ma wax la di ëppal ak di yàq parce que xoola am na ñu lëjël ñu fattan ñu taaraj ci émission yooyu lañ génne nekk estar. yaa ngi dégg léegi nag ñooñu xam nga lu ma bëgg léegi comme duma dem ci ñoom laajal ma leen ñoom ñan lañ formé pour ñu yokk dëkk bi wala ñan lañ formé pour ñu yàq dëkk bi nga fekk xoola am na émission boo xam ne saagakat yeeg taxawaalukat yeeg violeurs yi yenn sëriñ défaillant yi ñoom ñoo promote sëriñ yooyu ba nit ñi xam leen waxu dof lan lañ ciy promote waxa rek moo jaaxal ñëpp. ay danga may joxoñ duñ ma joxoñ yéen ñëpp ngeen nekk ci daf may joxoñ ak duñ ma joxoñ ji waxa rek moo jaaxal ñëpp waaye yow bu ko joxoñee bu ko joxoñul seen affaire la yaa ngi dégg xoola Ahmed Cissé xam nga lu mu bëgg xoola marketingam lay dawal keneen ki tamit Pawlish li muy nekk sama waay marketingam lay dawal. moom xewi lay bañ. yaa ngi dégg. ci la profité nag chaque guddi mu def live di jaay ay garab. waaw xewi lay bañ. wax na dëgg kee xoola kii xewi lay bañ kii ay garab lay jaay. ay garabam lay jaay. waa léegi waaw waxal rek xoola ngóone ngir yàlla ak yonent bi maa la ko ñaan am na ñoo xam ne bul nekkati ñu ñoom di wax sax ñaari yoon ci yow la ñuy dox ba pare ñooñu da ngay gis ko yooyu ñuy dajale di leen jënd ñii di leen jëndal ay oto ñii di leen jox xaalis ñii wax lu baax nag di bëgg a dee ci duggum kaar. ndeysaan. seeta lu waay di def di ca torox keneen tedd na ca bañuñu loolu mais dañoo bëgg kuy waxati ngay wax luy boole réew mi ak di jëriñ réew mi ëllëg mais def benn émission bu xam ne ñu naan émission boobu moo koy toj xam nga nu muy tojee woo dox bu mel ni Jimbóori mu ne fa di wax lu xam ne xale bu ko dégg roy ci bu ëllëgee xoola tey boo gisee feebar nga faj ko nga ñëpp déggoo ci faj feebar bi pour mu lan la pour mu gàddaay ba ñu ñëwaat mais naka ngay faje ku feebar fekk wàll na ko keneen te boole woo leen faj mooy ngay bàyyi dof muy wax ngay bàyyi xale di ko déglu boo reyee dof bi xale déggu na ko bu paree day jógaat ñaata nit a fii dof doflu ñii di jee dof ñii di wax waxu dof ñii di manière ñii di ngeleju ñii di wane seen taat ñii di wane mais Aliou bii dëkk bi man ban dëkk la ndeysaan. tuubaagee boroom sanc ko ci ay dof doflu de yaa ngi dégg boo fa demee sax xam ne fii dof sanc ko man fa laa yaroo. Tiwaawan gee Voilà, xoolal Yoof gii yaa ngi dégg Njaasaan gee yaa ngi dégg ba foo dem ci këru diine yi da nga doon ñëw xanaa am la kaay ma wax la benn affaire gis nga defar nit ba mu ne cocc moo jafe waay. mais fekk nit nga def ko dof yomb na émission yi ma la wax nii dañuy fekk nit def ko dof Aliou loolu yow mii sax mun nga bu la neexoon nga tàllal sa loxo ne ku aay laa ak maa aay man damay xoola damay defar ay nit billaahi da ngay réussir mais xam nga lan moo jafe nga fekk dof nga def ko nit liggéey bu yàgg la. kuñ fi mos a indi ngay dof dof lu du ma tudd tur am na kuñ fi indi woon mu naan moom yëfi dof lay def ñaari question laa ko jox ci émission mu pare ci fekke nga ko ñaari wax rek laa ko jox mu toog fii xoola ci dafa xam ne fii dof bi du jàll kuy faj dofa fi ne yaa ma si xam nga lu tax du jàkkaarloo man mu calme may faj dof ba mu wér émission yi nag émission yi dañuy cartonné wuñ de ay dof la ñuy produire waay waay. lu leer laa la wax ak ay wax yu salte voilà ay charlatan xawma di fa indi ay sëriñ yoo xam ne li ñuy wax du dëgg yaa ngi dégg di def ay affaire ñooñu ñoo siiwal ñépp yaa ngi dégg te ñiy dem di wër ci émission yenn yi laa wax de di dof doflu xaalis lañ fay joxe ñu jox leen ñuy wax pourquoi munoo jël ki nga xam ne am na xam-xam mu wax ci dëkk bi jël ay dof ñuy mbem bi mel ni biram mbaf la bajjewul alaaxira dof yi mel ni soq bu tuuru te dofuñu dañuy dof doflu yaa ngi dégg dof lu wóorul de doxul ngóone wóorul de. xoola tay jii ngóone na nga fexe xoola man
xam nga lu tax man na yenn jigéen yi suñ dee wax am na jigéen ñu bari suñuy wax dama leen di seetaan xam nga lu tax. tey jii dañuy dégg artistes yenn yi ñu naan roy leen ci maire ci nalaam roy leen ci maire xaar mbay ma jaaga. maire kii nu ko maire bu ñuul bi. Soda Mama Fall Jaal Mbaay kii naka Nday Mbay. ak beneen maire bi. Nday Sekk signature sax génn na àddina. waa Kees ak kii naka ñoom Mar Sané si Nday Sekk signature dañ doon signature lu ba doon fi Mar Sané yaa ngi dégg. te fekk ñu maire yooyu di dof doflu mais léegi tay jii showbiz bi kan ngay tànn ko xam ne nee nga roy leen ci moom ba bu ëllëgee bu ñu demee ba nekk maire toog ci internet bi jubbanti xale yu jigéen yu nekk ci showbiz. gisaguma ko de. waxal anamu. gisaguma ko de. waxal rek. da ngay gis sax da ngay gis xoola man ma wax la dara ay pendoo ñoo ñëpp dama leen di seetaan. parce que bu dara xewee dañuy wax lu nice. gis naa beneen maire bi naka sama xuloowaale soxna Ayda bi nekk Yoff. soxna Ayda mi seetkat bi. keroog li mu waxu nit la. nee na caba demal baalu ji sa yaay wax ba jooy. waxal rek waaye yow yaa war a wax bu mu la tax a wax loo xamul. négal ba sa wax jot nga wax. ba pare man lan moo tax bu dara xewee Aliou loolu de chaque jour ma bëgg la koo laaj. bu dara xewee. ñu dem ci sëriñ yaa charlatan yaa ku nekk di ci wax Aliou affaire bi jaaxal na ma de. li ki ngoone wax mooy dellu si de. ñëpp médecin lañ mais lan ngay faj. ma jaaxal mais yow benn waxu bambaali ñëpp nekk ci bambaali. sëriñ saak. bambaali sax xam naa ni noonu bopp bi mel ni luy bënn potu mel fu mu toll ni ndong laa ngay colli waxal rek. Déedéet mais non man dama mujjee waaru gaa yi man affaire daf may jaaxal ñëpp xoole fu mu toll nii ñëpp fa tax bambaali mii bambaali mel ni amul ndey ak baay pourtant yaayam gën na leen a gore de xam nga loolu lu tax yaayam ni tekk te xoola yaayu bambaali am na ku ma wax yaayu bambaali nee na ma yaayam du jël nonsense yaayu bambaali waaw mu ne ma yaayi bàmbaali képp ku mu yar ku yaru nga du ñu nangu tamit ku yari di ku foofu ñëw di yàq kon yaayam baax na ku ko xam moo ma wax mais yaayu bàmbaali mu ne xale bi yàq na ko su bëggoon a nekk foofu sax bu yiwaloon rek mun na faa dugg mais nee na yaayu bàmbaali du jël ko yiwadi d'accord mais ñii toog jur doom ba pare di xas bàmbaali pourquoi waxal te boo demee ña nga làq doom ji sawla la gis naa fi maire boo xam ne mi ngi mbembe bi dafa doon dimbali kenn yaa ngi dégg bi mu nee daf koy dimbali nekk fa mu boole ko ak doomam bu góor bëgg a tëdde maire boobu muy xas bambaali kakaango yaa ngi dégg xoolal dama ni ku la njëkk a yeew ne la sàngal sa taatan yaa ngi dégg comprend nga li mu la wax affaire yi ñu nii ñi ngeen koy dëkk seetaat leen ko Ayib Diakha wax nga dëgg Ayib Diakha jimbale du nit voilà yow dama la kii ko sa doom bëgg a tëddee sa morom waxoo si génn naan bambaali bët yeeg ndong leen jéemañ gi mais yaayu bambaali ku gore la wallaay kenn déggu ko d'accord waaye nga jàpp doom naan bëñ yeeg gémmiñ gi ak bët yi yaay mbaam waxa rek Cheikh Ahmed Cissé lañ nekkoon ak Pawlish Mbaye Cheikh Ahmed Cissé moomu ak Pawlish Mbaye wax dëgg yàlla Pawlish xaaral ma wax la Pawlish sama xarit la mais dama ni Pawlish sax si boppam li Cheikh Ahmed Cissé da doon neexal émission bi parce que bu nee ko dox bi du ma toog ak moom loolu mooy émission bi am benn ambiance waxal mais borom émission bi leen woo daf leen woo pour arrange xanaa loo am na ko xam ni doon na def lu baax émission bi da daan fekk ñaar ñu xuloo mu woo leen fexe ba jubóole leen man émission bu daan commencé ca ba mu commencé yàgg na xoola sama waa kër buñ ko daan gis di ma woo émission bi ni mu déparé woon am na ñaari mbër yu fi xuloo woon ci affaire kii mu départ woo leen ñu mu def benn plateau dañoo mujjee trouver entente daa di pare juboo coow nañ mais bi ñu paree kenn ku nekk dafa fexe ba nga yulli li la naqari mais émission baa amul continuité nit dañuy wan bopp mbaam de mujjee bopp gaynde di fàdd dëkk bi xam nga bopp mbaam danga naan kii day ŋaax rek du fi lekk kenn bu demee ba si kanam bopp gaynde la koy def di fàdd xale yi dëkk bi wala xel yeeg xol yi lañ fàdd suñu xelu xale yi mais xoola balaa ngeen koo xam barki salaatul faatihi dëkk bi bu amee fukki at
di nga fi gis ko xam ne doomam dina ko duma ba yeew te xoola alxayri di ngeen toog ci jàkka toog ay atti at doo leen fa fas benn sëy te di ngeen tudd ay doom ba daw continuer leen di wax continuer leen di wax. d'accord na rek jërëjëf Jumboor yi ndaw tey mooy sa mag yi ëllëg. bul sonn avenir moom ndaw yi yaa ngi dégg xoola tubaab boo gisee mu respecté ay xaleem tubaab yee xam nga lu ñu la rawee seeni xale ñi ngi fa xale yi da nga leen mettre en valeur kenn bu leen mbañ de fii nag xale yi mike fii xale yi xamuñu mike de ñoo la gën a xam série yi daw yaa ngi dégg fii yëpp xale yee la koy xoola man sama doom laa wax ku ndaw la ku jigéen moo may xoola bërki démb dama ko déglu jox ko portable mu limal ma artiste yëpp léegi nag xam nga damay naxanteeg moom fu mu jàpp ma jàpp fa ca des pour ñooñu mu ma limal ma fexe effacé ko ci xol bi ñooñu moom du ñu limukaay. muy noonu ñu am benn waajoo xam ne dañ koy woo mu ngi tudd Cheikh Soumboulou